mbokk yi xarit yi di déglu seen rajo centrale FM 107.1 maa leen di nuyu leen di ziaraat bu baax a baax leen dalal seen émission femme et développement bi nga xam te day am chaque quinzaine de 11h à 12h ngeen ànd see ak Khadija Sambou fi seen rajo centrale FM 107.1 seen émission femme et développement nag jigéen yi ñoo ko tax a jóg rawatina les femmes yi nga xam te dañoo nekk ay actrices de développement tey nag may dalal une grande dame elle n'est plus à présenter vu que c'est vu ses nombreuses casquettes nak bokku na ci li nga xamantene day soukali avancement ou birum ties waye lata bobu may ndi wax kan la je vous informe juste que vous pouvez participer en appelant au 33 951 25 33 33 951 25 33 Khadija Sambou mo nek ci carte du guey may jadef lu baxa bax ki di ndey aljigen gey mi fete ci partie technique bi kon dama len ko waxe sank rek tay sama invité du jour mom mo yoré jey bi di mimosa dimbalante son nom maman Fatoumata Moussa Mbaye ma am plaisir dalal ko bu baxa bax maman mang lay nuyu ma sha Allah Khadija mang lay ziar di la fay nuyu di ñaan jam di ziar sama chami Ibrahima Ndoye ma sha Allah mom ñi tok ak mademoiselle gey di ñaanal radio bi ñepp jam di ñaanal adina jam ma sha Allah en tout cas mu ngi ñew def ma sha Allah elle est toute belle vrai jongama di suñu maman di jajeuf aussi wa sympathie xamna présente ma ñepp ñu ngi koy baye xel rawatina Jean dem mo mëna ma ak ok sa maman la mu tawa kak gi ñom ñepp may li bégué bu baax baax len di ziar aussi alors je vous rappelle mu ngi ñene woté au 33 951 25 33 33 951 25 33. La tanu yi gëna xuss ci waxtan bi dañuy déglu élément sonore bi rek ñu déllu ci wa sur le plateau ñi ngi tukki di dem di ñew ñi ngi jaay ci marché ñi ne ci biro yi ngir dara seen jëf li gor suma sañu fam dafer lay do tok ci banque conti khalis rentu khalis suma sanyo fam dafer lay do tok ci banque conti khalis rentu khalis fu way tok deg ñuy waxtane ci jigen yu meun gor jigen yu jambar jigen yu am jom di ñafé sa xel da fay dem ci soxna adjaratu fatoumata moussa mbay nek doomu ties di yewo ci quartier sampaté soxna si di yeungu ci walum développement nek yit ndayu dara yag jappale ndongo yi ci lek ciet ak sen wergu yaram yamul fofu mu delu nek relais badianu gor nak don ki taxawu jigen yi buñu wonné lor ak di len ñaar ci sen negu sey gannaaw lolu nak mu nek kuy taxawu jigen ñi ngir ñu mënal sen bop lolu lepp nak bi mo amé ñi muy liggéeyal ñoo ne ci ginnawam té mom mi di adjaratu fatoumata moussa mbay ma ngay yëngatu ci tagat ak financé ay jigen a khadija sa gana ngok olof ndjay neena kula jambulo dakar mo la macc lo say baram voilà di remercier bu baakha baakh pen dakar mi nga xamantene mo mo def audio bi li ñu koy jaajeufal aussi bu baakha baakh de passage menu sa maman maman arrête ndoy sama yaay bu baakh bobu le mais aussi di nuy tonton ibou mi nga xamantene mom mo gungé sama invité du jour alors maman ñoko deggando cassette yi bari na nekkon nga ci ligne bi nga xamte mom modi badianu gor waye nak ñu gëna ñox tamit tay moy sa association bi mais du téré tout il faut ñu la ci côté badianu gor yi mu doon ligue bi nga xamte def mako ñaata at wa ma sha Allah may santati rek di ziar ñep di ñaanal ñep jam di sant nak sama papa Cherno Djibril Roll mo nekk sympathé di sunu papa ñun ñep diko ñaanal guddum fanam gu dundum yag dundum dafa am jëriñ waye nak bala may wax fokk association bima bokk dama ci bokk ak ay jigen ku melni soxna ramata dem soxna ki ne mané sama trésorière ramata dem mo top ci man ma sha Allah ak roqay mané a secrétaire ku ma jonne moy sunu secrétaire ak chargé ku melni Jeynab Ba ku melni Pafal moy sunu coordinateur ma sha Allah ñu bo yoré sunu association dimbalante bi nak mu am ay goor nak ku melni Boubacar Sall Dien Assane Mbaye Samba ñu bëré ngi ci ay goor yo xamantene ñu ci liggéey bi ma sha Allah di ma jappalé ci gox bi waaw li nga wax nak ci affaire développement dama la ci wuyu ndax tamit ma sha Allah
da ngay jëk développer ci sa bop ndax développement ci sa bop ngukoy jëkke bala nga ko jëkke ci sa gox surtout valeur bo amé sa valeur valoriser sa bop war nga mëna jappalé sa gox deug la waye valeur bi ci sa kër ngukoy jëkke ci sa borom kër ci sa njabot ba paré door ko mëna génné boko défé rek ma sha Allah leneen lo wax ci gox bi dinañ la déggul waye bu féké né da nga nekk ci gox bi li jeentou wo sa keur li jeentou wo sa njabot so beugé génn ci biti bo waxé kén dula dégg tamay dëgg kon ma sha Allah ci lool lañuy dox ci suñu développement fofu la ñëkke waaw ba paré yit ma sha Allah ko xbi ci bopam sampaté ñu bokk ñun ñëpp nday bokk bay yalla def na uma fa sens interdit keur bu ma fa dem rek ma sha Allah jox nañ ma fa sama cër ndax ñi tégué ñëkke joxé cër bañ la joxé cër lool nak yalla defal na mako ma sha Allah uma fa sens interdit mak sama mbotay légi nak ma sha Allah bo gisé ñun ñu taxaw ci loolu dañ na ku nekk sa président nga ci sa koñ ku nekk président nga ci sa bir kër man loolu moy sama philosophie loolu la gëm té nonu lañu nekké ci gox ba ñu xol né toujours ngay talal loxo bu ci kanamé dañ la jippi té war ñoo tollu fu nekk di talal loxo ndax ñaari loxo moy takku tubey waye ñaari loxo moy waddu seul kon ma sha Allah suñu défé nonu day daadi am sol ma sha Allah ñu taxawé non nak ci gox ba di liggéey loolu nak def suñu avant financement bi nek ndey dara lañu jëk doon ndey dara xam nga dara bo fa nek dara yu papa ci no jibril won nekkona dara bu mag bo xamantene dañu ñu fekk suñu yaay yi necca suñu papa yi necca suñu yaay yi nak buñ ca nekké ñu gis ci suñu yaay def ñu ñu top ci ñu jappalé talibé yi di sang di foot di balé dara ji di balé juma yi di def ba mu set ndax suñu yef lañu ko mom ndax defé nana ko ligéeyal yalla dara yalla nga ligéeyal té bo ligéeyalé yalla bu lay fay do fandé do fanan biti ma sha Allah ci fofu lañu jëkke di dem nak yalla di ñu dimbali ba ñu nekk ay relais nekk relais nek ci poste santé bi pa fat mi nga xamné moy sama chamiñ ñu ko yobbu ma sha Allah ci formation biñ doon def pour nekk relais yalla dimbali ma ci ma am luma ci am formation bobu sax mo indi mbotaay yu mimosa bi ndax ñu dañu nek jigen man dama dañu nek jigen yo xamne dañuy bañ ko neewal ni doole ñu ndax dañuy xol ndax dañuy xol ci lune xalé mak dañuy xol ndax bo amé loolu nak xaré rek buñu xolé sa kanam dañ koy xam su ko defé dañ lay wo ci ruq am nañu wax ak yow ma sha Allah ñuy xol ba yalla def relais bobu ñu ko doon jox joxon ko formation pendant 5 jours ñu am nañ ci doxale won ak mom manako pap muna mana manako bu fekke yalla dafa limu may won nanguko ben fan bi nga xamantene ma sha Allah mom lañ la jox moy togu yeneen juromi fanni wax ma xaliss bi ma joxe xaliss ma and ak nimaane and ak ramata dem and ak anta jaay and ak asupa faal ñu da dem duggu xam nga ma sha Allah ab sereer mo boko togalé tuffe beccëk ray nga ko ñu da togu tuffe beccëk nak ma sha Allah ñu añ ba sur jourul bobu kati yal nako yalla yërem te yexako mune wax deug yalla ki ñu jox ko li dépense bi ñu ko jox mu togu ginaar te yeneen poste yi buñu demé fekk ñu ñu togu li kon ki nañ ko jox xaaliss lolu mo neeg nak dajalo bobu ñu doon dajalo juroomi fani ñu am amuru dajalo bi ñu li dootu ñuko bayyi fokk ñuy dimbalante ci suñu biir fofu lañu fi joggé ma sha Allah ñu nekk ci nonu ba yalla def nak mbotaay bi ci la joggé association bi ñuy xol ñi nga xamne biñu leen wowe réunion biñu ñëwé ñu xol ki nga xamantene mo gëna neew la limu wax ñi naan 2000 ñi naan 3000 ñi naan 4000 ki ne am ki ne témèr la mëne mané leen ki wax témèr mom lañuy fekk ci yalla def témèr bobu nak ñu diko doxal ba tay bi ñu ngi ci fukki jooni ak juroom ben ma sha Allah té bo gisé ñu dafé ko non ndax dañu bëgg ñëpp yek ci sen bop waye fukki jooni ak juroom ben yoy suñ la koy joxé sa financement lañ la koy defal ya ko mom sa xaaliss la waye dañu def samedi bu nek ñu denc lo denc samedi bu nek ak lo denc buñu démé ba nga xamanténé comme ni barki demb tabaksi bi korité tabaksi ngi ñëw ñu daal di yëkëté li nga xamanténé mom nga fi am ñu jox la légui né nga gis sax barki demb rek toj nañ lu mat 8 millions ma sha Allah ci sambaté ñu jox ku nekk la nga am moy lu ñi di tuddé avec dé ñu ndur avec ndimbalanté ka yalla tax la ñun avec parce que avec ñun amul intérêt ñun suñu liggéey amul intérêt ma sha Allah D'accord. Buñ lako dencélé ba tabaksi bi dess fukki fan ak juroom. Dañuy daadi ñew daadi jël woté ñepp ñew. Ay carnet lañuy def lo am ñu défal lako ci. Mais avant ñuy toj caisse gi.
ci digënté bi dañuy def ay financement bop bu neñ jox la fukki jooni mais du am intérêt bu nga dem doli ko sa liggéey ci côté financement bobu maman raguma la financement yoy fan lay joggé ndax yeen nga ni liggéey ak ay banque wala li ngeen xamantene seen poche yoy ngeen nat entre yeen la sunu ñun ñu rek la ñun am banque di financer wuñu keneen financer wuñu sunu xaaliss bop la yegg ji ñokoy liggéey ño ñoy dajalé sunu xaaliss di financer ci sunu biir di def ci sunu biir di def social le financement bobu passé dañu def social bu ko nit fébaré dañu jox enveloppe 25000 bu féké da nga amé guatre wala dem def ay bilan yoy dañu la jox 60000 bu fékénté né da nga fébar comme cancer wala dara dañu la jox fukki jooni wa ku fi ñew indi ndimbalam bu bokul sax ci association bi dañu yëkëti sunu enveloppe mënna mi ni dañ ci def sunu enveloppe 25000 diko joxé social bi bokku na ci bañuy joxé ay matelas ku melni sama trésorière soxna ki némané day daadi yëkëti valeur 500000 ci caisse ñu da dem jënd ay matelas ñu dugg ci djéek bu ne bu ñek ñëwé fekk salal ñu xamné ni li jaadu wol wala sa doom di teud ci bassang dañuy ñëw jëf matelas doole bi yar 70000 ñu jox la ko ñu né wër wu ne nga joxe jooni boba financer na la fukki jooni xamna ñu bo wëlbeutiko di nga mëna verser bu ko défé ñu défal lako at ak ñaari wër nga diko fay bes wër wu ne jooni amul dara 70000 ñu koy jëndé ci marché ba mom lañ la koy joxé yalla def tamine biñuy def lolou bo gisé xaliss bi li la koy dolé lal moy lan dañu yoré sunu ciép diko joxé ñu yoré sunu gaz buñ ko jëndé 3900 100 francs lañ tek xawa mo yoré gaz bi xawa ba ak astu diallo ak mam dia ndax ñun non lañuy doxé ciër dañ ko def ay patch patch ku nekk ak fa nga fété ndax bu ni du fokalé waro jité rek yépp jël yépp né akimoko ñun dañuy sédalé mam dia mo yor lolu xawa ba ak astu diallo ñoy yoré gaz bi dañu yoré jënd suñu xoti gaz ndax bo gisé ñu def ko joxé ciép joxé gaz astu pafal mo yoré mew mi dañuy joxé mew kon danaka yeen lepp li nga xamantene fañum ci dundu waaw ay produits alimentaires da ngeen di yef rek def genre social yoyu su ko defé buñ la ko joxé deuk bi la fa metti legui goor lélé goor ñi xey dem te xam nga ne ko xam sampaté xam na né ma sha Allah doole bi bari wu fa waye yalla def na yalla dimbalé ñu am xel mom mané bu fekkenté né nit ñew na légui am nga ciép am nga mew am nga sucre am nga gaz mais yow bu la nexé nga sombi nan ci muy dëkk kenn du xam né ki lek ginar ak ki lek sombi ñu lool lañu doxé fofu ñom asopa fal yoré mew mi ma sha Allah xawa ba yoré gaz bi non la fa demé légui maman ci financement bobu gaz yek aliment yeen di joxé ak yoy et tout est-ce que par exemple yi ngeen djema def ay djégo dem ci autorité yi au moins mu len jappalé parce que li nga wax ni tamit nekul lu ndaw lu somtam bu ndaw c'est un peu coûteux waaw autorité yi nak dama guñ ci ñom ndax ñun dañ né bala ngay laax jaay laax lek ñu dañu gëm suñu bop ay jigen ñu gëm suñu bop la ndax té suñu association buñ ko défé dañuy politique am mi damaay politique baye dañu genn ci cadre association mi dem pour faire du politique mais association bëgguñu ko politique ndax nit ku nekk ñepp nga ci ñepp ñi politique fo dégg politique rek ñepp nga ci suñu association mais biñu bëggé def suñu politique ñun dañu genn défar suñu benn bok côté tok fofu di politique bu laalu dara association non lañu doxé ndax tamit dañuy bañ ëlëk ñu né dañu politiquer ndaje bi lolo tax bolé wuñ ko ci ndax politique foko duggal rek bu amé tendance rek da yaq lu bari té ñun suñu sampaté dañu bokku nday bokku bay suñu chamine téji suñu papa yu joggé nañ ci way suñu chamine ñoy suñu papa kon dañuy bayyi xel ci lool waaw ñu fa démé sen association mimosa dimbalanté voilà je vous rappelle juste chers auditeurs ngén sen émission femme et développement tay ma am plaisir dala ki di maman fatoumata moussa mbaye muy présidente association mimosa dimbalanté maman li nga nek di wax ni doona li nga xamantene amna solo machallah mais est-ce que yene présentement da ngay yam dong be quartier sampaté wala ngay di envisager dans le futur aussi dem djel voilà dem ci nen gokhi la ta bobu je vais essayer de prendre voilà xamna ne da ngay meuna wati 33 951 25 33 sama question la bëggone poser modi ndax aussi voilà ñu djel un auditeur ou bien une auditrice en ligne centrale FM allo assalamu alaykoum wa alaykoum salam sahna ci ma ngay ziar delo ziar bu baax no tudd ak fay wote señ bi ma ngi tudd manjay manjay ma ngi wote ci sampa d'accord manjay ñu ngi lay déglu
waaw te kooku li mu la wax ci dimbalante bi rek lu mu la wax rek am na lu mu bàyyi. ndaxte ba ci problème mariage sax ma ni la daf ci taxaw ni mu ci war a taxawee. ma noppi nekk jigéen boo xamante ne royukaay la. ndax bu ñëpp meloon ni ñoom. kon yu bare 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 dina nit ñi dootuñu ko jooy daal. wax dëgg yàlla te li mu lay wax it ku sincère la ndax li mu la wax rek dëgg la. waaw ndax koo xamante ne la it man kii ba suba mën naa seede ci ñoom ni ñuy doxe. ba noppi génn na leen ci nit ñi ci situation bu bare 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 bare. kon am na loo xamante ni réew mi ñu mel ni femme yi lañu soxla. dëgg la. te ba noppi état bi dañ leen a war a jàppale. ñi nga xamante ni mooy autorité yi nekk ci dëkk bi dañ leen a war a jàppale puisque ñoom li ñuy liggéey. dafa bari dañ ba ci ndongo daara yi dañuy ñëw fajar ñëw taxaw buntu këram mais ñëpp lay toppatoo. bu mu dégg histoire boo xamante ni sax bokku ci association bi dina dinañ sol seen dal dinañ ko dox ba mu sedd guy. kon xam nga dañ leen di ñaanal ñoom it seen association bi liñ ci bëgg ñoom ñoo xam ne yàlla na leen yàlla gën a jàppale. yàlla na leen yàlla gën a taxaw daal. ndax li ñuy def it c' est très important daal te kees lii la ñu soxla. xeexuñu xulóowuñu ñoo ngi si seen liggéey ñoo ngi jàpp ak jaamu yàlla ñoo ngi jàpp seen i tey ñoo ngi dimbalante. ñu ngi si social bu baax a baax a baax a baax. maa ñoom Fatou Mbaye ak képp koo xamante ni rek yaa ci association bi rek ñoo ngi lay ñaanal yàlla yar na la yàlla jàppale ndax li ñuy def am na solo. amiin. ma bëgg nag ñëpp képp kuy autorité képp kuy nit ku baax nga jël ñii référence. jàppale leen. xool lan mooy seen jafe-jafe ci biir ak yan jafe-jafe lañu am autorité yi teg ci loxo ndax ñii bu ñu développé rek kees développé. ok maa ngi jégaluwaat bu baax na ci kàddu yi merci beaucoup. jërëjëf man Ndiaye ci diwaanu Sampaté donc numéro bi mooy 33 951 25 33 33 951 25 33. maman Sanko laa doon laajte ma ne association bi nii di ngeen di ci liggéey ñu jëlaat un auditeur ou bien une auditrice en ligne. Centrale FM allo. waaw naa def. ça va bien sëñ bi. ça va bien naka coono yi. ça va alhamdulilah. yow émission bi am na maanaa de. tur bi naka la ak fooy woote. Saliou Sow kër Seyim Ndoy. Saliou Ndaw. Saliou Sow Sow. Saliou Sow. bu ma santale ndaw de. Saliou maa ngi nuyu. wallaay alhamdulilah sant yàlla bu baax. non émission bi am na maanaa de. jërëjëf. bilaay dama see kontaan moo tax mu woote ci. merci beaucoup. waaye soxna soosu daal lii mu wax nii bu fekkee ñëpp def nañ noonu. bilaay Sénégal jàmm rek lañ ñaan kenn deetu jàmbat dara. macha allah. bilaay loolu rek laa doon bëgg yu jottali incha allah. jërëjëf. wala ca kaw ca kanam rek nañu góorgóorlu bu baax rek dana baax. ok jërëjëf merci. merci beaucoup. ma ñëwaat ci sama question dèjà ñoom tamit noonu la ñuy wax ni ngeen di doxalee biir Sampaté. est ce que tamit ngeen di envisagé ñaax ñeneen jigéen ñi nga xam te ñu ngi téye yeneen association ci yeneen yu gox. waaw macha allah loolu tamit ñu ngi ci. ndax waa Sampaté ak yeneen yu gox jàmm gën dañuy ñëw di ñu laaj léeg-léeg yéen nan ngeen def ba lii taxaw. ma ne leen dañ leen dimbalante te yàlla tax. wutuñu ci lu ne gàññi waaye nañu am lu ñu sutureloo. wax dëgg yàlla ñoo mel ñu nekk sama rakk yu baax yore fa nag macha allah ay affaire yu mag. kër Ibou Ndoye mii macha allah ku ñu mel ni arrête ak sunu yaay Binta mu ngi fa yore macha allah moom it lu mel nii. lu ñuy naan waa Sampaté dañuy sot maman xaar yu jëlaat auditeurs yi wala auditrices yu en ligne. Centrale FM allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñoo ngi leen di ziar. delloo ziar bu baax soxna si noo tudd ak fooy woote. man la soxna ci na maane fii ci Sampaté. ah d' accord. di ziar sama jaamu Jomba Niam boobu. macha allah sama présidente nag. jiite ñu ci lu rafet ci lu baax. mu commencé ci lu am solo macha allah nag. lépp lam ko commencé bu ma wax rek bàyyi na sax lu bari. waaye dafa topp rek fu nekk. bi mu dooree ba tey li mu wax ci këram la ko njëkkee ci njabootam nag la ko njëkkee amul sens interdit ci koñ bi te nit ñuy tàggat nit ñuy teg ci yoon. macha allah. kenn nag li ko gën a neex ci moom macha allah di social bi muy def. ndimbalante yàlla tax bi muy def xaaru ci dara séntu wu ci dara. te ba mu ko dalee ba tey 2007 ba tey ba tey jii de 2023 16 ans reculé ci wul ci arrière bi. mu lay defal nag ci suturalu kenn dul yëg loo xam ne yow yaa koy génn dem tegaat ko. social am yàgg na. muy law di law di law ba nga xam ne nit ñi naan bu la ñu defalee lu baax boo toogee di ko seede looloo tax ñuy xam
té la mu doon yëngu ko la mu doon def ba mu law ci lepp nak da nga xamni liñ du saturé nañ ta da ngeen di waxtaan lu am solo ñu bëgg ñu ko xamul dégg ko mu ci roy motax dañ ci def lo rek ci suñu empreinte nak dañ leen dégg lu diko wax nak bu continuation nak té yalla ko yalla gëna doolel jappalé ko jërëjëf. Merci vraiment kaddu gi rafet na amna solo maman wala nga continuer machallah soxna ki ne mané machallah moy sama trésorière kon koku lu jig jak rek moy jak waaw li nga wax rek xamna dañuy jëlal auditeur bi après ñu xawa tej tout ci ligne bi sino waxtan bi dañ ko égali central éphémère allo oui salam alaykoum alaykoum salam na def ma ngi fi soxna sino tud ak fay woté ma la ramata dem ma ñuy di ziar d'accord ñu lay fay wa ma sha Allah dañ leen di nuyu di leen ziar di contane ma sha Allah wa suma aja bobu mom moy suma président ma la ramata dem waye koku dañ koy baye ak yalla rek moy limay wax ko suné sans de faux social yoyu muy wax amna yo xamné mu ngi koy def ci sux sax kenn du yépp ma sha Allah faté ngi ci balé juma yi juma kenn ci bi won ku ne xam na ni aju akhamis bu jox mu dem balé ko bu set ma sha Allah bu buntu école bi sam faté ngi yékk dinañ commencé ci buntu école bi ba fa lay ci mécanicien ñi défar auto yi dinañ ko balé ba mu set dina ko balé ba mu set té mu moko jité bo la ko social yi muy def ci souf fi ko fi am keur ci ko lijeenti soti wu dina dugg ci koñ bi porta porte lijeenti ba am fa xaliss dem fajali korom borom kërëm ba ñu dem te tayé rek fi ci sampaté amna ko xamné dañ ko taxaw ba gëné ko kërëm muy tabax yagalé wul mom ci mom Fatou Mbaye ci bop mo dugg ci koñ bi lijeenti kat ba ñu jox ko ñu dem yegali koku jëndal koku ay seng defal koku kërëm ba mu baax koku taxu dem te fi ci ginaaw raay ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yo xamne kenn mënu ko wax waye dañ koy baye yalla rek social bi muy def limu wax nak ma sha Allah biñ ci duggé ba tay sante ko ñu sampaté ñu jéggu sampaté bu ñu nexé yëkëti suñu loxo té loolu mu wax moy dëkk amna yo xamne mu ngi koy def ci suuf sax di nga gëpp teggu ci nam ñew ci kërëm bogo mu yëkëti jëlam jox koku dem togi yaq ak yeneen ak yeneen yo xamne kenn ma sha Allah ñun daal ñu ngi ci social té mom moko jité Fatima ci ne mané nak suñu tëjëlé bobu momi dañ koy baye ak yalla ndax ñom ñaar luy bax ci sampaté rek sét xel la sen xalaat ma sha Allah ma sha Allah sant dañuy sant yalla rek julli ci yonenté bi jërëgëñ jëf Fatima kontan nañ ci mom bu wéré voilà xamna ñu bëri bëgn nañ dugg mais dañ ñu may ben 5 minutes histoire ñu waxtaan après ñu daay tiji waat ci ligne bi maman waaw ma sha Allah waaw lima lay wax sank rek neena la yaatal nañ ko ndax jéeg jaangi fofu ku melni keur Ibrahima Ndoye mi tok suñu yaay bint ma nga fa dafa yoré avec Arit Ndoye ngi fofu dafa yoré avec ami kolle ngi fofu dafa yoré avec Penda Fall dafa yoré avec Nabou Ley tamit mu ngi fofu ci sampaté dafa yoré avec Kine Ndiaye tamit mu ngi fofu ci sampaté momi dafa yoré avec ma sha Allah député Fane Ndiaye tam sir tamit ak Kumba Diono ñinga fa ñomi dañu yoré avec kon ma sha Allah avec yoy yep ñu ngi fofu té ñom ñep ñun dañuy jëflanté ndax lutax mané la dañuy jëflanté ndax tay ji suma amé social damay dem wax ko fa ñu dindi ci sen caisse joxma jappalé ma ci social bobu kon ñu ngi bokku li ñuy liggéey lélé may comme légui gamu jot wala ñu bokku dem ci wañ ba wañu gamu ga ñokoy togg dag suñu hôtesse ñom ñep ma sha Allah ñi jënd glace ñi jënd sucre ñi jënd warga ñoo jappalé ñu ci wañu gamu gi muy sama keur papa oustaz gey ma ngi len di nuyu sunu papa baye defal yalla mo nga fa momit bu gamu jotté tamit non lañ lay defé kon lima la bëgg wax ci sampaté ñun ñëpp ño bokku ndey ak baye mam jaar sarine ma nga fa yoré avec kon loolu yëpp ci bir sampaté kon xam nga né sampaté jigéen ñu fofu dañoo jambaré ma sha Allah waaw non la fi démé loolu mom leer na ci jambaax ñoy sama def ci un grand coucou ku ci mel Nabou Ley mam jaar sa arrête ndoy mom sama yaay la fekk ya jëfël aussi tamit bu baaxa baax mom tamit franchement alors maman sank ma la ko doon wax ci association bobu nonu vu que yeen présentement di ngeen di jappalé les jeunes té présent du moins les femmes présentement nek nañ ci contexte bi nga xamantene les jeunes dañoo nek au chômage est-ce que dans le futur di ngeen di envisager def yeen djégu pour gën léna jappalé ñu mëna am au moins ce luñu mëna japp ci luñu mëna japp waaw loolu dëgg la waye ñu dañoo bokk ak suñu doom ndax nit bo démé ak ba sa doom ju jigen sol sa dal mu jot la
da ngay xamne sa morom la deug la ñun non lañuy doxé ñun suñu rak ak suñu doom ñepp dañoo bok ci association bi ñun non lañuy doxé tay ji may nuyu nak sama doomi ci jakarta yi ñu am jom lool xalé yo xamantene dañoo am jom nek ci sampaté di liggéey lu rafet yoré sen jakarta yoyu nak di ci def lu rafet di ci dimbali sen yaayi ma sha Allah ñu xalé yu ñu déggal nak fakk ma nuyu len ndax sama doom lañ dañoo bax té dañ ma déggal deug la di wax nak lolu ñuy def ci sampaté ñun ñepp ñoko bok suñu dooma nga ca suñu rakka nga ca suñu chamiñ nga ca ndax tay ji biñu tojé amna suñu chamiñ yo xamné tay ji duñu joy xarmu tabaksi dé xass bu wextal la ñu ma sha Allah goor ak jigen mag ak ndaw ñun suñu association lolu ndax dañu ñaan yalla yalla na yeex buñ fi joggé suñu doomi ñu jël association bi continue ko gis lu rafet lañ daan def ndax lu rafet lu ne amna lu ko def gëna rafet ndax ñun bu fekké ne def nañu lu rafet suñu doomi ñew def lu rafet lolo gëna rafet kon ma sha Allah kon ñun li yalla limu jëlon jabot jaarale ko ci suñu lox kon ñun dañuy sant borom bi li cierno aruna ba di wax momit ma sha Allah mu nekk suñu imam ca koñ ba nekk suñu morom luñu soxla tay ji ci ñaan wala dara buñu tayele dem ci suñu papa cierno tayeluñu sax dañ koy baña sonal ndax day mat waye buñu wowe aruna lamil gey ñu taxaw ci machallah wa non la fa demé donc voilà je vous rappelle juste que ngeen seen émission femme et développement ñu bëgg participer encore mu ngeen ñu xëc 33 951 25 33 33 951 25 33 mais dès le moment Fatima Tambay mom mi yoré ci dimbalanté Mimosa dimbalanté ma Fatima ta hang ay cha mo jël auditeur wala auditrice wi en ligne centrale FM allô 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 salam alaykoum walaykoum salam soxna ci no tudak foy wote ma ngi tuddu ko jeyal di wote sampaté d'accord bismillah wa ñi wax ci suñu yaay bob rek ñu wax rek amna lu dess ci sampaté ma sha Allah sampaté fi amul digënté xalé ak mak ñom suñu yaay lañ way téré wu chaque jour ñi ñi xëc ci sen bop diñu won yoon bi ma sha Allah fi kuy xalé ci sampaté rek yaangi bok ci mbotaay bi xébuñu kenn xalaatu kenn xébuñu ko ma sha Allah bañ nako dañuy won ñu ñuy liggéey won ñu lepp ba ci cié bi mi wax sax ñun xalé ñoko yoré diko jox jéggé té mënon na leen ci baña fekk ñu bañ ñoo won yoon bi dëgg la chaque jour ñu ñuy won ñu ñuy liggéey ni ñi jappalé doomu aadama yi di won lu bari ci aduna di ñu yé ndax ñun ay xalé lañu ku ne xam na ni xalé mom fo do nga nek ci xelam ak liko yittel ak sante ak yoy dëgg la waye ñoom wonu ñu lool benn yoon chaque jour dañ ñoo taf ci seeni bop duñu won yoon bi ma sha Allah limi wax non barki yalla amna lu bari lu dess ma sha Allah ma sha Allah ñuy tok di leen ñaana yalla yalla yok seen wër amin amin balé nak ñun amin bañu gënno bu ngey gënno won yoon bi amin sampaati fi kenn amu fi problème barki yalla ma sha Allah xoluñu fi autorité xoluñu fi lenn ñun ñëpp fi aliñ nan amna ko ño xamni amna digënté mouride ak tidiane fi am fi fi ñëpp benn la ñun ñëpp ay julit lañ ñëpp dañuy jappalante ta yalla tax machallah motax mom machallah lu wax rek amna lu dess bu ko ñi ngi dégglo rek dinañ xamni sampaté machallah bëgg fi dëkk jamm la bo fi dëkké rek mom machallah da ngay xamni yow yaangi bëgg raw machallah wa ñu koy ñaanal yalla ko baye ak sagom ak xelam ñoom ñu jité mbotaay bi yépp contane nañ ci ñoom amuñu dara lu leen metti wa ma sha Allah merci merci vraiment jike ya jajeufal aussi néna ñiki lo liggé ak loola ci sédé tay ku dekk mu ngi bëgg duggu wax li nga xamanté yo ya ak liggé momo ko dañ leen daal rek ma sha Allah laf ci yalla liggé bi aussi continuer ba sa mbébét li nga bëgg rek nga daam sé jot daal momo ñu ma tout ci association Mimosa dimbalanté bi sank ya nga doon wax présentement ci période bi ñu nekk metti na difficile na dimbali ngeen ñu bëri ba nga xamanté présentement xaru tabaski du doon lu jafé ci ñoom lépp ci cotisation yi ngeen xamantene mom ngeen faxati def est-ce que parfois do ni am ay jafé jafé wa ñu ngi koy sante yalla jafé jafé mom amaguñ ko ci bay lo ci ndibalul yalla la ndax dafa nek lo xamantene gis nga ndir boko gëmé yalla mo lay ci jappalé parce que ñu dañ leen dimbalante ta yalla tax motax lu bari dañ ko ci xalaat ndax lepp lo xamantene dañ nan mom la
borom bi mo ñuy jappalé té mom rek mo ñuy jappalé machallah du luñu mën mënu at buñu tojé benen at bi dañuy xalaataat lenen mu gëna yokku machallah yor suñu palate ndax moy dolel xaliss bi xam nga di nga né financement lutax amul intérêt xam nga da ngay poser question très bonne question du bari lo ñu ngi koy xalaat parce que financement soko joxé normalement warna am intérêt bu muy jox wa xam nga ñun intérêt bi suñu ben chamiñ lu bax di magget ñay dañu dem kërëm mu né man buma sañon sen xaliss bi du ngeen ko bo rek ak oustaz Aladi Malik Sar ñu nek ci Koxba ñu né man dé buma sañon xaliss bi du ngeen ko du ngeen ci def intérêt ñu né ko ben question ndax li dañu ne dimbalante te yalla tax kon biru yalla ken mënu ci bolé lenen ñu daal di jënd suñu palate jël gaz bi jël di loué suñu ma sha Allah bol ñu ne légui intérêt bi moy li ñi am ci bol yi bol bi ñu loué ak gaz bi ak ciéb bi ak doolu ciéb bi ku ja yalla momu doon wax moko yor xalé la suñu dom la moko yor bolé nak ay lal armoire xam nga ku ko yor ko jeyali ak groupam ak ñom roqaya ak ñom swado ñom ño yoré lal bi xéma nu ñuy défé lal bi nak lañ koy défé xam nga nuñ koy défé dañuy ñew daal di nat wër gu ne juroomi jundi xaw jeyali la dé xalé la suñu doom la dé mo yoré lolu su ko défé ñu daal di koy jox suñu chamagne suñu koñ lay dess dé xaaliss bi dañ ko jox kenen suñu koñ xam nga kuñ koy jox Ousmane Ly suñu doom joju fanam na dugg dundam amna jëri amin mo daal di défar la lal ak coiffeuse ak armoire ci 300,000 ñu duggal la ko senek ñun xalé yoyu ñun doom yoyu lañu yor ma sha Allah kon xam nga lolu amna solo lol waaw lolu amna solo mo parce que Ousmane Ly tay ma def un grand coup de passage même que Mikali danaka lolu da fay tax mo mu gëna am jom vu que bala ngeen di jël xaliss bi jox ko kenen mën defal ay lal ak yoyu préféré ngeen ba lepp le sat encore bi sa baati suñu ko ndax suñu développement koñ la suñu koñ duñu am suñu ko ñu ko gënal may nuyu au passage suñu monsieur le maire Babacar Diop diko nuyu bu baax nak momit mu nekk ko xamne mu ngi def social ci Koxba ma sha Allah ndax day do mo sampaté waye maître Diagne tamit ñu mu ngi liggéey lu am solo ci Koxba kon lool yépp tamit ndax sama chami li di Ibrahima Ndoy da nekk conseiller fofu ma sha Allah ak Arène Ndoy ak sama xarit bi ñaan day xadi ndom ñoo nekk ci mairie ba kon ñoo tamit dam leen di nuyu ndax suñu biir gox lañu nekk ma sha Allah waye loolu dafa am sampaté xam nga ku am lal am tiep am gaz am mew aspa fal moy remew bi kon yow bo amé lal am matla ki ne mané joxé matla yi ak ramata dem kon yow loy xalat to da xana mama nga bal ma xana matla yi aussi cotisation bi la ngay nikay jënd dañ koy jënd ci même chose que ñuy défaré lal yi waaw d'accord ci sunu caisse lañuy jënd jël dem jënd matla yi suñu jënd matla yi ba paré ñu na jox nañ tay ji ramata dem matla ramata nak bu fekke ne ban nga bëgg nga xam nga bu fekke bu 35,000 nga bëgg ñu ne la wër wu ne juroomi téme dañ la koy yombalal ndax bëggu ñu metti ndax suñu xaaliss la xam nga lay suñu for day suñu xaaliss la buñu ko bank xam nga bank da lay trénelo mi ñu dañuy bank benn bi talal benn bi ndax ñoko mom suñu ñaq la te xam nga lutax ñaq bi lan la dañu bokku nday bokku bay xam nga lolu mo ci am solo mbolo fokk ñu tapé xol yi lu Alhaji Abdou Dane wax radiyallahu ta'ala hum ñu tapé xol yi ñu doon benn boko defé rek lepp lo yotu jot ci nonu la fa démé ma sha Allah waaw mimosa dimbalante yamuñu ci côté aliment matériel aussi dañ koy faral def pour dimbali askan wi mama ma ñëw ci benen question bu nga xam tane daf ma amal solo lol parce que sank amna benn auditeur mais benn auditrice bu ko wax que même xalé yi dañ nga xam tane ñu ci daara yi bayyi wolen benn yoon ci vu que parfois période des fêtes xalé yi da fay soxi aussi lol xalé yi nga xam tane soxi nañ seen cœur soxi nañ seen papa ak seen yaay ay yéré dañ koy faral di soxla est ce que da nga ni œuvrer ci côté bobu non waaw ma sha Allah ñu ngi sant yalla ndax lol dañu dudd fek suñu yaay ak suñu papa yi diko def kon lol du hasard deret la suñu deret la ndax nit da ngay soxol dafa war di toy lélé bo bëggé yalla bëgg yonentibi sallallahu alayhi wasallam da ngay bëgg doomi adama ndax yalla néna bo défalé doomi adama man ma lay fay kon lu té ñu baña def ci doomi adama talibé yoy suñu doom lañu ndax dañu ñëw di wut ci xam xam joggé ci seen yaay ju né yaay nga jigen ju né yaay la doom jo gis rek war nga ko té ma sha Allah ñuy taxaw ci loolu diko ci def ma sha Allah yalla def monsieur le maire taala sila ci covid bi man mi rek bëss bu né dama daan togg juroomi mbana dama koy nuyu au passage lolu lama defal ci sampati jappale na ma ndax daf may jox bes bu nek ndug 350,000 suma ko joxe may togg juroomi mana toguna dexin
toguna ceebu ganar toguna ceebu jeun toguna ceebu keccax lu ne bes bu nek ak limay togg lolou monsieur la maire taala silla momako defal makoy sante yalla nak pendant 2 mois lolou ñaata la ci xaliss barina te xam nga ñooñu lutax ma mën ko soba mimosa di beulante soba sampaté ñoy ñu xam nga ne juromi mbana togg ko bes bu ne suma waxe man dang dama koy togg dama wax luma neex mënuma ko yombul muy taw ya jeena ba lele mu genn fe gennel ma keccax gennel ma gejj ne ma fa acca nañ togg dañ dan togg sax te ndugumi du ñew bala midi fekk nañu paré parce que neena le du yoon may lek ñu du yoon ñun ñuy lek talibé lekku ñu allah machallah bala ñuy lek dañu yobbu sen reer ba paré sen agni ba paré bu ñu ñewé ba ñibisi ñu jël ci xol bi daali togg bedd bi festel ñu agni ba sour machallah ñun non lañu doxé talibé nak dañ leen di dimbali dañ ni dem dan leen sang di yobbu jël dugg ci koñ bi ñu jox ay morceaux sabu porte à porte su ko defé ñu yobul leen ko ñu ci sang waaw ndax suñu do no wara set waaw daala di ñu dox wañ mi ma diko togg ñu diko seddelé ku ne dégg na loolu ci covid bi daala defal na ma loolu machallah machallah ci la gari alors 11h passé de 49 minutes je m'en di rappeler que ngi ci émission femme de développement numéro Mango 33 951 25 33. Maman Fatima Tambay, de présidente Mimosa Dimbalante, et moi, j'ai un plaisir d'aller au officiel émission Femmes et Développement. Et nous avons aussi Khadija Sambou. Maman, il y a un peu de temps pour vous, Inch'Allah. Bon conseil, il y a un peu de temps présentement pour gérer les associations. Parce que c'est aussi gérer les associations. Oui, gérer les associations, c'est aussi. Mais c'est beaucoup. Il faut marquer sa empreinte. Ndax foyer de la femme madame Awkholi Dieye ay jigéen fa nek jigéen yu brave ku melne madame la mère moy Mouna Dieng Adja Moussa Ndour ma sha Allah Adja nokay ñu ngi fi ci foyer bi talisi la moko may jigéenu ciéssi ma jélé auditeur yi wala auditrice yi en ligne centrale FM Aliou assalamu alaykum wa alaykum assalam madame ma ngeen def ma ngi fi rek soxna si no tudok foy woté man may mouna ndjay la tuddu koku tok nga inviter ko sama yaay ay ciow Fatima Moussa Mbay yaay bu gën ci riche no bu nga inviter sa plateau tay de ma sha Allah bo xamanteni ni doxul len duddu social dara soxalu ko luddul dimbali do adama yi ci ñun ni ay doomum la tambalé nak ma sha Allah waaw ndax éduquer ñu yar nañu lu ñu wara yaré joy ñu ben yoon bu ñu sañé bu ñu nexé ni ñun ñu am yaay bu gën ci yaay waaw parce que mom mi ñi jappalé bien vrai que yar nañu fu ñu wara yaré waye sétanu ñu ben yoon ndax ñun ku ci nekk ci ñun xam nga fan ngay tek sa tank impliqué nañu ay valeur yo xamanteni pepp mu ñu fu ñu mënti dem ci adina dinañ xam ñun ñoy kan dinañ xam ne bu lu ñu wara def dañ koy def buñu démé bay def lu bon sax buñ ko xalaaté sax dañ koy bayyi parce que amna lu mu def ci ñun té lolou du dañ ba abadan waaw limi def nak lolou mo gëna ndaw social bobu ngay tudd lolou mo gëna ndaw ci limi def waaw diko ñaanal yalla nak guddu fa nak wër ndax dundam am na jëri amina bo déggé ni may waxé nga xamni ku am valeur moñu yar machallah waaw parce que ay xalé lañu waye xam nañ bu baax fa lañu tek suñu tank waaw ñi ngi jàng ñi ngi am luñu am ñi ngi tedd té lepp mom la diko wax gatché nga la ma rek ci kaw ci kan machallah ñun ay domam ñun ci ay ginnawa bu mu ragal dara bu mu ci dara wa ndax fu mu taxaw fu ne ñu taxaw ci wétam bu ñun buñu génné dañuy siggi xol ñepp parce que am nañ sañ sañu ni wa sama yaay man fu ma tollu dama koy ndamo baña ko bu boma démé émission radio fu mu ci tok dama nan man dama yer ci yaay ji ma am damay tudd turam fu ma tollu Fatuma Tambay sa bay momu ya Adja moy suñu Adja national ak international mom lañu bëgg priir yaay bu ragal dara man sa doom may mu nañ jaay da ma lay wax li bu ragal dara sampaté mom ñepp yow lañ jox bop ndax li nga fay def dafa mucc ayib wa ya nga jappalé ñepp kenn joyatu képp ku bëttam xonk su ñëwé nga féral ay rangoñam wa té yalla rek ngay lén tipi bëgg sayidina muhammad ba ñepp xamé lako kon ma sha Allah ya na la yalla defal jamm amina lor rek la amone pour wax lako et merci beaucoup ok jerejef contane nagn trop ci appel bi cadeau mi aussi amna solo machallah maymuna mbay fecha maymuna ndjay di mo fecha diwanu sampaté maman pala nga egg rek li nga don wax sank machallah may wax rek ne sunu keur gi nga xamantene centrale FM Aliou
Central FM, allô? Allô? Oui. Oui, je suis allô. Allô? Oui, je suis allé. Allô? Oui, je suis allé. Merci, ça va, madame. Merci, je suis allé. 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 Wa day am contente rek ak bekk ci suñu yaay joji nga invité ma sha Allah amuñu benn leneen luñu tek ci mom luddul lu baax mom dal yaay jo xamantene hors pair la yilif na njabotam yar na len tay dal duñu ngeekule dal ndaysan ndax sama rak ji lim fi wax rek damay ñew rek seddali ndax suñu xol dafa toy sama yaay dal mën na wax ni à part agent national ñun moy suñu idole moy suñu fierté machallah développement ak ar population rek mom moy yittem sama yaay amul sens interdit ci kenn ci xalé dem Et voilà, fekk na nga tak écouteur wal nga djégé radio bari dañ lay ñaan nga xaw ko pou souti comme ça dégganté bi gëna neex. Je sais nettement que ñuy bëgg duggu bari nañ mais temps bu ñu téglé won jeexna presque parce qu'il est 11h passé de 54 minutes. Da nga ñuy may rek machallah ma égal ak sama tata bi xamna da doonat benen jour bu doonat sama invité su ko défé nak inshallah ñu gëna yaatal té xamna tay ma wa sama paté sen yaxam tang na. Da té kuma invité mo dafa ala daw machallah. Alors maman lu ñu téglé won ci temps jeexna presque mais lan la lay laaj maman sa carrière lan mo la gëna marqué waaw sama carrière machallah lima gëna marqué bima santé yalla julli ci yonent bi sallalahu alayhi wasallam ba gëna marqué moy bima yalla bolé may bani adama bok ci dine sayidina muhammad sallalahu alayhi wasallam de selu ma dara machallah lolu ma marqué may sante nak sama chamine li di ibrahima ndoy lu mu ko ma marqué la waye wa mi ma zan dimbalante sama bureau bi ñuma marqué la dama nan len du hasard sama and ak yeen dina serel haqq bil haqq ya dañu ligéeyal yalla par force ci jaama mi ndax do fa ñu dina jappu ñu bu la yalla fayé do fa nan biti may ziar nak sama njabot sama borom kër ndax mom la ndax suma bayiwul won duma mën li suma ne won yemal ci sama kër gi nga tok kon damay tok waye momi kën gëna ko moma bayyi may def ci li mayuma sens interdit waaw lolu moma gëna marqué lima gëna marqué ti moy sama honorable député Abdou Mbow kenn mom dama yobuma ziaré ji nabi sallalahu alayhi wasallam kéro bi may wo sama chamign li la wo muy ibrahima ndoy munako adja fa ndax musna dem makka munako dede ki dima ko neub dama fa té sa portable abdou dina la wo pour man daf may may soukeru koor ka liba sédélé gox bi lolo ma ñom manan ay ibrahima abdou dama may soukeru koor du yomb ndegete abdou daf may yobbu makka ndaysan ibrahima ne ma téé sa portable manako buñ ma soxla buñ la joté rek dinañ ma jot machallah seydou ndoy yow xamna ni dang ma bëgg may sa rak mak nga tek ma place bi ma wowe mom honorable député abdou mba waxuma dara xam nga luma wax fatoumata manako na mune ma yow na nga def di la ziar manako yalla na yalla nangu ziar ma nga france febar teud france degoma de degnala keñ manako honorable ma ngi fi muna dama lay ziar di la balu ak manako bal na la yalla ni yalla bo la djegal muna ci soukeru koor bi bu ñewé mo sédalé ko sama wa koñ du yom ibrahima na gaaw rek na ñew yalla def ndekete mu bolé mak secrétaire Macky Sall munako wol ma fatoumata badian bodian bima wowe muné fatoumata dama bëgg nga ñew légui dakar manako alors rek fatoumata dama bëgg nga ñew légui dakar lool du yomb nu yomb pour lan may ñew dakar bayi len ni ngeen nekké man taxuma ci yoy ma coupé ko mu wowat ma té bo gisé ma té portable di jëm ji moma top téel portable man nak ma ngi xalaat soukër ci légui mu wowat ma manako yow dé mëno ma bayi sëñ bi mëno ma yow nak mère ko pank nga xam nga luma bëgg nga ñew légui dakar ndax abdou dala wara yobbu makka té machallah bo ñewul altiné ah bo ñew dakar altiné do dem de manako yow buma fonto duma sa morom coupé wat ko légui nak mu daadi jog dem ci ramata dem mom mi manako ramata wol ma mustapha diouf mustapha mais fa adja ta fatou mbay dem na dakar rek mu ne ma deug lañu la xoso jour bobu marqué na ma ndax dama dugg sama douche bi fekk na fa siwo ndox bo xamantene day def 20 litres sac ci la ko def soté ko ben fekk sama jëk dina la manako hey moussa manako jogal dama war abdou tass ma yob mak way bu ko wax kenn du deug ndaysan ma sha Allah lolu luma marqué la ci sama adina ko la yob ci yonent bi sallalahu alayhi wasallam abdou desselatuma dara mbaw ngala makoy ñaanal fanam guddu dundam yag dundam am na jeriñ yalla boole ñuko ma ngi la doon wax sank ci madame le maire maymouna dien daf ma defal lu neex ndax daf ma jox duggal ci der bi
sama gaay amna tay ji ci wa mimosa dimbalante yi amna ño xamne tay ñu ci téméré juuné ñégi ci 200,000 lool tamit dimbal gouvernement ba fa la joggé boko adja madame la maire sama sœur Maymouna Dien moma defal lool ak ñom Moussane ci foyer de la femme céréale locale bi ñu ngi ci pâtisserie bi ñu ngi ci huile carotte bi ñu ngi ci sabu ñu ngi ci ciou bi machallah ñu relay kéro monsieur Ablaye Dié daf ñoo defal formation dal di ñu jox 1 million jënd suñu li ñu liggéeyoon yépp ci céréale ak huile de carotte ak lepp machallah du ko la défalé lu baax dang koy wax Ablaye Dié defal na lo relay badjé ni tamit barki dembo jaay déngal ci Macky Sall wax ndax boy liggéeyal yalla yalla dalay fay man loolu moy sama philosophie té loolu la gëm kendo liggey yalla te do am fayu yalla deug la wa ci lol lañuy dox nonu ma sha Allah jerejef wa jerejef mama suñu temps bi jeex na ba pare xamna bu ci karimé touti dans quelques minutes sax lay mëna wax dañu Saint Journal en français ñu and ci Akili Ndey Marie Makumba bo me plaisir la won dal tay fi ci plateau central FM wa contente rek yeen tamit di contente di ziar sama goor bi nga xamantene fu may dem ci autom la may yobbu buñu waxe manaleen amna auto di sante sama jabon nak Alhaji Malik moy taw way momé mo jappalé ma jappalé ay rakam di ziar sama khalifa moy Assane Mbaye ak Alhaji Ablaye Mbaye moy sama moy sunu papa tay ci sampaté di ziar nak Amina Mbaye sama mag ju bax jodi kuma faté nak nga djéggal ma nga xamné rek lu rafet lu né ci yalla la lépp lo xamanté nak da ca dëng ci Fatou Mbaye la may djéggalu ñëpp ndax dama sonal ñëpp fimné jëndatu mom bu jëndatu ma dal ndax ngox ba yegg ji dañu bax machallah walé ma voilà jëxë jëf ñu ngi bal ak bax momo franchement bëggo nañu gëna égal na xamna né amna ñu bëgg ñu bëgg dugg mais ça sera pour une prochaine fois c'est une émission de wone femme et développement donc tay ma mon plaisir dala ki di mama Fatoumata Moussa Mbaye nek présidente GIE Mimosa Dimbalante c'est une émission femme et développement ngi annoncé ak Khadija Sambou donc je vous donne rendez-vous dans 15 jours inchallah bu ci yalla andé tout de suite da ngay and ak Kiri Ndey Marie Makumba Mbaye Saint Journal en français di remercier bu baakha bax Ndey Aldjigen Gueye mi nekkon ci partie technique bi mbokki jeur ngeen jeuf.